ayca mbokki patriote ñu ngi leen nuyu di leen ziar jàmm mbégte ak contentement ci topp ak bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel Sénégal suñu yitte média ñu dem assemblée nationale xam nga àdduna lu ci gën a neex mooy booy dénk mbir na nga ko dénk ko xam mooy gouvernement wu Diomaye Sonko bi nga xam ne ni ci la ñu nekk ñu am ay ministre yi nga xam ne dañoo xam seen rôle ñu am ay ministres yoo xam ne nii dañoo xam lu ñu leen dénk Maître Bamba Cissé le ministre de l'intérieur ci ñooñu la bokk Déthié Fall ci ñooñu la bokk ak ñeneen ak ñeneen dinañ ñëw kenn par kenn ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii def nañ ko assemblée nationale ak taxaw jox garantie ak taxaw leeral gi nga xam ne nii leeral nañ ko biir assemblée nationale ci li nga xam ne nii moom leen dénk ci xam gi nga xam ne nii xam nañ ko Maître Bamba Cissé wax na ci lu am solo ci manipulation bi nga xam ne nii yenn ci ay sénégalais ñu ngi doon ko def ku ci mel ni tas doon jéem a manipuler doon jéem a dugg ci étudiants yi naan dafa am ñoo xam ne dañ leen fa agressé par balle dañ leen dóor par balle dañ fa blessé par balle ki nga xam ne nii mooy nag le ministre de l'intérieur taxaw ne ko li nga wax am na blessure am na mais la nga wax ne ci wàllu blessure par balle la loolu amul Maître Bamba Cissé assemblée nationale mu indi ay leeral ci sécurité publique bi nga xam ne nii moom lañ ko dénk ngeen xam ne xam-xam du ay pexe dem leen wuti xam-xam opposition bi. D'ailleurs, dans notre nouvelle doctrine du maintien de l'ordre, les choses ont changé. Parce que man tamit démb fii la ma fekk et j'étais au cœur du combat. Monsieur Sall, honorable député Thierno Alassane, avec tout le respect que je vous dois, vous avez parlé de blessure par balle. Honnêtement, je n'ai pas vu de blessure par balle. Et je vous dis qu'il n'y en a pas. En tant que ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, je peux vous dire qu'il n'y a pas eu de blessure par balle. D'une part, je ne sais pas ceux qui vous ont informé, mais vous ne vont pas donner la bonne information. Je pense que c'est vos sources qui vous ont trompé. Maintenant, pour ce qui concerne les forces de défense et de sécurité, par contre, il y a eu des blessés au nombre de 29 et du côté également des étudiants. Ça, c'est vrai, il y a eu des blessés de part et d'autre. Mais il n'y a pas eu de bavure policière, ce qui est une première dans notre doctrine, dans la doctrine du maintien de l'ordre. Parce que avant, il n'y avait pas que des bavures, il y avait pire que des bavures. Et là, le fil est fait. De sorte que vous avez été obligé de faire voter une loi d'amnistie, pas vous, mais bon, mes amis Aïssata et Abdoumbo ont été obligés de recourir à une loi d'amnistie. Bon, moi j'ai une interprétation propre de la loi d'amnistie, mais je la garde pour moi-même. Je la garde pour moi. Parce que ça ne vous arrange pas. Mon interprétation de la loi d'amnistie ne va pas vous arranger. Il n'y a pas eu de bavure. Et dans la nouvelle doctrine du maintien de l'ordre, et je rappelle que la réquisition n'implique pas l'usage d'armes à feu. J'ai moi-même convoqué mon état-major pour leur dire point d'armes à feu à l'université, même si on devrait exécuter les réquisitions du recteur. Parce que moi, je veux défendre les droits des étudiants, comme je veux défendre les droits des forces de défense et de sécurité, parce qu'ils sont tous frères. Je ne veux pas de bavure, et je ne veux plus de bavure dans ce pays. Et il n'y en a pas. Et la preuve, c'est qu'il n'y a, au-delà des bavures, il n'y a pas d'arrestation. Est-ce que vous l'avez remarqué? Il n'y a pas d'arrestation. Mais il y a de cela 3 ans, on vous aurait arrêté terrorisme, instruction. Mais parce que bu fekkee démb fii la ñu fekk ñun kenn mënuñu nax parce que démb fii la ñu fekk ñun fii démb fii la ñu fekk. S'il vous plaît. Maintenant, j'invite mes collègues à garder le calme, particulièrement honorable Abdoumbo. Non, il n'y a que vous qui intervenez, qui interpellez directement le ministre, s'il vous plaît. Non. S'il vous plaît, et mes autres collègues aussi. Bon, man j'ai pas de problème, mën nañ waxtaan parce que dañuy waxtaan rek. Man mën nañ waxtaan, mën ngeen ma interpeller, mën ngeen ma dagg, mën ngeen wax lu ne. Mais sama message dina jàll parce que man sénégalais yi laay waxal. En ce qui concerne maintenant le volet sécurité publique, foofu moom, je l'ai dit. Abdou man seetuma ku bokk APR wala ku bokk feneen man j'assume mon amitié avec Ousmane Sonko et je l'assume
j'assume même man dama bëgg Sonko et je l'assume dama bëgg Sonko waaye terewuma ma nekk ministre de l'intérieur de tous les Sénégalais même des gens de l'autre côté te sécurité naa leen ko assurer yéen nit ba mu mat sëkk. keroog bi ñuy def meeting dañu am ay renseignements yu remonté ñu ne meeting mu Pastef bi dina drainer au moins 300 000 personnes au moins am ñu ne woon dañu jël option à quelques mètres de là ñu ne dañuy def meeting. on a demandé à ce que ñu délocaliser ko parce que interdiction yi ñun dañ ko bëgg a dépasser parce que démocratie bi dafa war a souffler parce que ñun loolu lañ xam loolu lañ jàng ci loolu lañ nàmp léegi. ñooñu dëgëral ne dañuy toog def meeting ñu ne leen délocaliser leen ko parce que meeting boobu ba tey interdiruñ ko dañu ne leen ñu délocaliser ko pour des raisons de sécurité et de leur propre sécurité ñu bañ mais bi ñu gisee foule bi xam nañ lu tax ñun ñu waxoon leen ngeen délocaliser ko. fu mu jógee ambulant mooy kuy dem koo xam ne du encombré man keroog fii tablier laa wax mooy nga jël trottoir gas ko samp ci sa table. piétons yi di wàcc di taxaw ci tali bi di dox en concurrence avec les véhicules ñuy gaare di taxaw muy consommer gasoil ak carburant ak réchauffement climatique bi nga xam ne da koy engendrer avec les gaz à effet de serre rapport CETUD ne 203 milliards am kii moo koy causé loolu donc à partir de ce moment ñun foog ñu jël ci ay solutions te nee naa les questions citoyennes ne peuvent pas être négociables un pays ne peut pas avancer sans la discipline. parce que discipline ressource naturelle la Japon tey amul dara mais lan moo ko développé c'est la discipline te loolu c'est des choses yoo xamante ni ñun dañ ci taxaw te dinañ ko def ba mu mat sëkk incha allah te dañu bëgg Sénégalais aussi jàppale ñu les ambulants je n'ai aucun problème avec eux c'est nos frères le petit commerce yàlla xam na ne bëgguñu ko laal am na marché yi boo leen xoolee amul benn marché boo xam ne lu dul marché boo xam ne dañ ci war a ubbi yoon brigade des sapeurs-pompiers jàll pour bu incident amee. loolu rek moo tax ñu laal marché mais directeur général de l'administration territoriale mu ngi nii William Manel il faut épargner wax naa ko les zones marchandes mais zone marchande bokkul ak loo xam ne dañ ko transformer en marché rond-point Liberté 6 du zone marchande parce que dañ ko transformer en marché Colobane marché la mais est-ce que laal nañ ko kenn laalu ko Colobane dañ ko jéggi dem ci nga xamante ni dañu jàppoon ni ay màññaa la ñu fa nekk ñu dégager leen bàyyi marché bi kenn du ko laal pour le moment parce que xale yi dañ leen war a utal d'abord fu ñu nekk wax nañ ko dañ leen war a recaser d'accord je suis d'accord utal leen fu ñu nekk mais nga jël sa table teg ci kaw trottoir wala ci buntu kër jàmbur honorable député PG Aliou Ndao wax na ko tey ku taxawoon sa buntu kër toog ñëw rek teg fa table di jaay mais est-ce que di nga ko jox sommation est-ce que kooku am na droit yow juriste nga est-ce que am na droit am sommation da ngay ñëw ne ko sëñ bi fi nga toog du fii parce que dëkk bi aussi foog ñu ànd defar ko mais Sénégal mënul nekk un marché à ciel ouvert on a des réponses pénales yoo xam ne ñun duñ ko mettre en œuvre moi je connais les lois il y a la loi de 67 il y a la loi du 20 décembre 75 qui interdit certaines activités dont les leurs mais appliqué wuñ ko parce que dose d'humanité lañ ciy def parce que dañu xam ne dëkk bi métti na dañ leen di accompagner mais lu mu métti mën nañ jaay ba pare bokk defar dëkk bi ban marché lañ fi nettoyer Sénégal amul mais est-ce que loolu du leen choqué amul benn marché presque bu amul marché boo xam ne dafa am ay heure sax amul te marché war na am ay heure war na am ay jours yoo xamante ni dañ koy nettoyer ñu dem am na marché yoo xam ni marché àjjuma loon bi ma nekkee Gueule Tapée léegi marché bés bu ne la nga jóge fa dem marché Liberté 6 marché samedi léegi bés bu ne la ñu bàyyi mu jàll après c'est un comportement boo xam ne dañu dem ba tolérer ko mu yàq nag suñu cadre de vie te loolu il faut une masse critique li Ousmane Sonko doon wax une masse critique de patriotes de gens qui sont conscients des enjeux qui ne pensent pas aux prochaines élections mais aux prochaines générations te ñun loolu lañ bëgg a nekk. Sur les questions de sécurisation des espaces et de tranquillité publique avant may wax ci mendicité parce que temps bi bariwul sur les questions de sécurisation ñun chaque fois léegi au moins 3 fois par mois dañuy def ay opérations combinées police gendarmerie yoo xam ne man dama ciy bokk boo xoolee dëkk bi dafa commencé am jàmm au-delà de set bi muy set dafa commencé am jàmm am dal
agression yi ñu daan noté yu bari armée dafa wàññeeku parce que man damay ànd ak sama gars yi moo tax dama leen di féliciter les forces de défense et de sécurité parce que ils sont très braves ñoom ak waa gendarmerie parce que le ministre de l'intérieur dispose de la gendarmerie en ce qui concerne la sécurité intérieure moo tax ñoom laay boole ñu agir dans le cadre d'une parfaite camaraderie ba pare moo tax dëkk bi Petite Côte dem nañ fa jóge fa dem Grand Yoff jóge fa dem Thiès te dinañ dem même ay Tambacounda lépp pour defar Sénégal ba nga xam ne sécurité dina fi am région lu mu sori dañ fa dem pour defar dëkk bi. Maintenant sur la question de la mendicité est devenue un fléau loolu encore le code pénal l'interdit. La mendicité est devenue un fléau te dafa am beneen type de mendicité boo xam ne c'est animé par des personnes de nationalité étrangère qui ne sont pas des Sénégalais li mu xamoon ci mendicité déjà Sénégalais classiquement xamul woon dafa am kersa génn di tàllal loxo dañ daan def ci ay famille ñoo te bokk ci ay famille di dimbalante mais chaîne de solidarité bi dagg am ñu génn di yalwaan parce que ñàkk moo tax bien que dañ ko tere mais dafa am beneen forme de mendicité boo xam ne c'est plus complexe encore mooy mendicité boo xam ne c'est entretenu par des personnes de nationalité étrangère. Or les lois de la CEDEAO permettent aux pays d'appliquer leurs propres lois. C'est-à-dire que la libre circulation des biens et des personnes n'interfère pas dans les lois pénales des pays. C'est ce qu'on appelle ñun ci jargon pénal le principe de l'autonomie du droit pénal. ñun ñoo am suñu autonomie appliquer suñu texte. Or mendicité ak vagabondage dañ ko interdire au Sénégal moo tax du ñu nangu benn étranger ñëw Sénégal di vivre de mendicité loolu dootuñu ko nangu tey dootuñu ko nangu ëllëg te de plus en plus boo xoolee mendiants yi fi nekkoon presque gisatoo leen fi centre ville amatul mendiant boori corniche amatul mendiant ak yeneen zone maa ngi répondre également ci question bi benn député posé sur les pousse-pousse ak machine à café yi ñuy jaayee ci mbedd bi chariot yi waxuñu Dakar yépp loolu dañ ko interdire graduellement parce que doo ñëw rek attaquer un truc boo xamante ni benn commerce informel dans son ensemble loolu doo ko def moo tax dañ ko def par zone ce qu'on appelle les zones principales yi nga xamante ni dañ ko bëgg offrir en exemple corniche dañ fa tere yenn commerce yi parce que dañu dem ba corniche dañu doon gis ñu taxaw di jaay ay yére foofu ñii di jaay lii ñii di jaay lii ñii di laay li mu nekk benn mbuumbaay boo xam ne bu ñu ko bàyyi woon suñu cadre de vie day yàqu maa ngi jot également alerte ñi nga xamante ne c'est des riverains Almadies ci code kii bi baie de Hann tamit yàqu na baie de Hann dañ ko transformé en dépotoir d'ordures alors qu'il y a de cela 20 ans wax naa ko keroog c'était l'une des plus belles baies au monde yooyu yëpp dañ ko war a récupérer te dinañ ko récupérer parce que suñu cadre de vie ñun ñoo ko moom civisme ak citoyenneté comme je l'ai dit kenn du ko négocier ñun ñoo ko moom sur les équidés très rapidement fas yi dafa am benn texte boo xam ne dafa tere ñu leen di toroxal ça résulte du code des contraventions fas dafa noble Gandhi doon na wax ni doyen Alla Kane maa ngi lay gërëm di la sant ci remerciement yi c'est Gandhi qui disait que la grandeur d'un peuple se mesure à l'affect dont les populations ont véritablement pour les animaux gis nga bàyyi ma dafa noble waruñu jàpp fas di ko toroxal parce que fas dafa noble même alxuraan da ko tagg pourquoi ñu war a bàyyi yenn pratiques yi parce que fas dafa am bakkan nga jël charrette di ko yen ba mu fees ba fas bi di daanu du yoon ñu war a bàyyi également de la même manière divagation d'animaux yi am na ku ko wax loolu aussi c'est le code des contraventions qui l'interdit sur la voie publique da ngay dem ba centre ville parfois nga daan gis parce que loolu nangootuñ ko nga daan gis ay nag ak ay xar yuy dox yàq également cadre de vie bi yooyu rafetul suñu dëkk ñun ñoo ko moom nañ ko defar wax naa ko keroog fii am na benn ministre bu ko fi rappelé ñun peut-être amuñu mais bëgg nañ lu baax ak fu ñu mënti nekk nañ ànd defar suñu dëkk ñun ñoo ko moom bu ñu nangu kenn di ñu ko yàqal parce que Sénégal suñu loxo lay mujjee donc dañ ko defar ba nga xamante ni bu ëllëgee on va léguer aux prochaines générations un pays ordonné un pays stable et un pays respecté parce que bu ma demee tey à l'international da ngay xam ne Sénégal dañ ko respecté mais gan yooyu di ñëw fii dañu war a gis dëkk bu tegu ci yoon dëkk bu rafet dëkk bu sell mais li ñuy bañ mooy bu ñu ñëwee fii après bu ñu demee xeeb ñu te loolu ñun waruñu ko nangu
ñun ñoo moom suñu réew nañ ko ànd defar.